salaamaaleykum sama mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ànd ak yéen ci édition spéciale locale 2022 ñu ngi ci dalal ñaar ci juróomi candidat yi xëccoo mairie Daara léegi nag dañuy jéem a bàyyi ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew muy Samba Ndiobène ak Moussa Sow ñu bàyyi leen ngeen nuyonteeg suñu mbokki internet yi Samba Ndiobène nan la bàyyi nga nuyoog suñu mbokki internet yi. asalaamaaleykum waa Jolof maa ngi nuyu ñëpp bàyyuma kenn di nuyu mbokki internet yi seetaan télé bi di nuyu sama leader balee Moussa Sow di rafetlu tamit émission bi nii maa ngi nuyu ñëpp nag di rafetlu jotaay bi li moom nañ koy yàgg a def wasalaam. maaleykum salaam. waaw salaamaaleykum waa Daara Jolof maa ngi nuyu population Daara bi yëpp. en fait tamit di rafetlu tamit émission bi di nuyu tamit sama mbokk militant bi di Samba Ndiobène Ka di la wax ne nag man la docteur Moussa Sow dëkk fi nga xamante ni mooy Daara Jolof en même temps tamit nekk doomu Jolof. waaw bàjjen man sax lii moom ma fi indi woon parce que moom keroog doon na ma wax ni pour ñu ànd man ak Awa jàppale docteur Moussa Sow moo ma fi indi woon sax wax naan foofu. papam aw nag papam bëggul politique de xam nga bëgg moom mbiram li yàlla xam doy na su ma sañoon boo leen dem ci affaire politique papam bañ caa yéeg. mais docteur Moussa moom amul problème parce que moom dafa ñëw fii pour jàppale jeunesse bu Daara bi moo ko tax a jóg. waaw Moussa Sow moom lépp di ci digg bu baax yëpp dégg naa ko xam naa ko waaye da ngay xam rek papam dafa tàng moo tax ma wax la loolu waaye lépp loo leen di mën a def rek ci lu jëm politique sax ba papam bu ko yi dégg nga. man sax damaa bëggoon génn sax. mais man maa ngi dem di xaar Awa ci. waaw kon baax am problème. waaw baax ok ñu ngi seen waa kër. Samba Ndiobène léegi yow dañoo gis ne yéen a ngi xëccoo mairie bu Daara léegi nag dañoo bëggoon a xam seen objectif ak lan ngeen bëgg ak lan ngeen naral Daara Jolof. boo ma posé ci question boobu noonu damay am contenté pour tontu la ndax boo xoolee fii si Jolof si cinéma Daara bii nii jëloon naa en charge pour defar ko mais maire bi moom moo bañ boo xoolee tamit Jolof wàllum nawetaan dafay dox te boo xoolee équipe bu ne jox naa ko ndàmpaay te tamit daralu Daara Jolof bii nii du maire du ministre du kenn man maa jël sama propre personnalité ndax ku wax Jolof wax nga sàmm te tamit jullit yi de dañuy nekk foofu dañuy jaay ba 2 heures duñu am fu ñu jullee bëggoon naa fa defar jàkka mais tamit loolu antuwul te marché Daara bi tamit bëri na ay taataa ndax boo xoolee nawet ndox day bari man maa jëli ay oto ñëw sëkk marché Daara bi kon su ma jëlee meeru Daara bi man gëm naa ne man Samba Ndiobène damay defar Daara sama coobare bopp man bépp jeune bu nekk Jolof di nga am liggéey te dinaa teg ci ay conditions yu baax sama wax nag du bari ndax man Samba Ndiobène xamewul ma wax sama leader bële jël kàddu. léegi yow Moussa Sow yow tamit ci question bi ñu wax ñu bàyyi la yow tamit nga sànni ci say kàddu. waaw vraiment maa ngi rafetlu question bi bu baax a baax parce que docteur Moussa Sow ñëpp xam nañ ko parce que boo ne Moussa Sow mooy dañ naan la le soir de la jeunesse donc ñun suñu projet bëri na parce que dañu naan Daara mooy defar boppam kon donc ñun dañoo pare pour jàppale jeune bi wutal leen ñu liggéey jeunes yi nga xam ne dañoo engagé pour liggéey dañoo pare pour jàppale leen parce que ñun dañoo pare pour def li nga xamante ni bu ñu jëlee maire bu Daara Jolof maanaam lépp li nga xamante ni Daaraa ko moom dañ koy bàyyee Daara ñu jël suñu moyen di def ci Daara kon donc ñun soxlawul daray Daara Jolof parce que ñun suñu objectif mooy développer Jolof ñun le développement du Jolof moo ñu ñor donc dañoo prêt pour jàppale jeunesse bi wutal leen ñu liggéey en même temps tamit jigéen ñi danañ leen wutal ay projet lu mel ni wutal leen projet c'est-à-dire wut ñoo xam ne leen di former pour ñu mën a defar ay saabu et cetera même jeunesse bi tamit ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci liggéey ñu ma leen a wutal li nga xamante ni da leen koy jox pour ñu mën di ci liggéey ba di ci faj seen soxla kenn ku ne nga am loo yóbbu sa kër
parce que ñun yaakaar naa loolu moo ñu ñor te loolu aussi tamit moo ñu soxal mais du maire bi moo ñu soxal parce que dañoo pare pour defar li nga xamante ni mooy Daara Jolof soppiwaat melukaanu Jolof loolu moo ñu ñor ñun docteur Moussa Sow. loolu li ngeen wax yëpp dégg nañ ko. mais dañoo seetlu jamono ji politiciens yi lépp luñ mën a def ba am lu ñu bëgg dañ koy def mais bu ñu xasee ba falu li ñu waxoon xaaj bi yëpp duñ ci def dara maanaam dañuy fàtte ñi leen fal ak lan moo tax ñooñu fal leen dañoo gis ne dañuy digaate ba pare ba jeune bi jàpp xeex ba fal ko ndax liñ yaakaaroon ci yéen lu tax buñ leen falee rek ngeen fàtte ñi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw. waaw loolu boo koy wax da ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def parce que ñun loolu duñ ko def parce que ñun Jolof lañ dëkk juddoo Jolof yoroo Jolof màggee Jolof kon donc loolu buñ ko defee dafa mel ni suñu bopp lañ ko def parce que tey jeune bi yëpp mën naa ne ñii am ñoo xam samay jarbaa lan ñii samay sët lan kon donc man Moussa Sow du ma digg nit ki li nga xamante ni mënuma ko parce que man ñi ñëw di ma seeti sax dëgg rek laay doxee ak ñoom te en même temps tamit si dëgg laa leen di teg parce que boo xoolee daara lu fi manqué dafa bëri ñun dañoo pare pour defar loolu d'accord parce que lu si mel ni daara ko ñu bëri amuñu courant amuñu lampe en même temps tamit ndox amu fa donc dañoo pare pour defar loolu donc maire bi jëlu ko pour defar ko man docteur Moussa Sow pare naa pour defar ko donc ñun du ñoo xamante ni dañoo pare pour di lekk xaalisu Jolof wala di tas yaakaaru askan bi loolu moom bokkul ci suñu objectif te même temps tamit doxuñu si yooyu. vraiment loolu la léegi kon yow Samba Ndiobène yow tamit ñu bàyyi la nga sànni say kàddu ci lii bi. oui man Samba Ndiobène man moom je suis prêt pour defar daara man képp ku ma xam ne Samba Ndiobène doxut ci ay caaxaan lu ñor daara moo ko tax a jóg defar daara wutal jeunesse bi liggéey moo ko tax a jóg Samba Ndiobène ka doo ko dégg ci ay caaxaan doo ko dégg ci ay tappale te yàgg na fee def loo xam ne nit ñi teg nañ ci seen bët man non seulement boo ñëwee sama meeting rek du ma fa wax lenn loo xam ne jaarul yoon lu jaar yoon rek laa fay wax sama wax nag bariwul man di wax sama mbokk yi alpulaar yi nañ ñëw sànnil mag seen carte te incha allah su ma jëlee mairie Daara Jolof billaahi wallaahi wa taalaay Jolof danañ si gis seen bopp sama wax bariwul nag. yéen ñaa ñëpp déglu na leen en même temps li ngeen wax tamit dégg nañ ko mën naa ne li ngeen wax fii nii dina tax ñu bëri dina leen sànnil carte mais tamit dañuy bañ li ngeen toog wax ko fii nii am loo xam ne gëmloo ngeen ko jeunesse bi ñu yaakaar ci loolu ba sànnil leen carte ngeen xëy un bon jour changé melokaan wala dara li ngeen waxoon yëpp doo leen ci def dara loolu la daal la jeunes yi di bañ mais liy jëmal seen daara kanam ñun daal pare nañ ci loolu te képp ku taxaw te pour lu jëmal daara kanam dana la jàppale. waaye li nga wax dëgg la mais man en tant que personnellement man Samba Ndiobène man doxewuma noonu te lépp lu may wax ci yoon laa koy teg bëgguma di def lenn loo xam ne Jolof duñ ci gis seen bopp man lépp lu may def nit da ci gis boppam loolu la amul lu may wax. léegi Moussa Sow yow tamit waaw dégg naa sa wax parce que tey boo xoolee ñun meluñu noonu te aussi tamit duñu genre boobu parce que ñun duñu tas yaakaaru Daara Jolof te duñu tas tamit yaakaaru jeune bi parce que kuy dimbali ay jeunes saa nga doon maire yaakaar naa boo doonee maire moom waxatuñ ko kuy pare tamit pour yëkkati sa propre moyen di defar daara du kooku tamit mooy tas yaakaaru waa Daara Jolof donc ñun lu may wax di wax ji pour wax ji gàtt rek ñun moom dara soxaluñu pour defar Jolof kon donc ñu yàq Jolof yaakaar naa duñ ci bokk parce que daara mooy defar boppam kon donc ñun ñu dëkk daara ñun ñoo mën a defar daara mais du ñun waa daara ñun ñoo yàq daara kon donc man docteur Moussa Sow damay dalal xelu jeunesse bi di leen wax ne man Moussa Sow bis bi ngeen ma sànnilee seen carte ba ma doon li nga xamante ni mooy maire bu daara incha allah di ngeen ko réccu parce que dinaa def sama kent lay kattan jeune bi di ngeen am liggéey mag ñi ndaw ñi et tout dinaa leen jàppale incha allah ba si yàlla àndee. léegi sama mbokki internet yi ñun ñoo ko gisandoo gis nañ suñu invité yi li ñu wax muy Samba Ndiobène ak Moussa Sow ñoom ñëpp dégg nañ li ñu wax léegi nag ñun jeunes yi ñoo siy des ñooy xool ki nga xam ne wóolu nañ ko. en même temps yaakaar nañ ne suñ ko falee dinañu mën a dimbale pour daara jëm kanam chômage bi man fee ñàkk léegi nag ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay.
moom mu ngi tëdd di nelaw mu ngi lekk xaalisam bu pare doom moom jàpp nag waaye cugal waay ko kewi hakkali toon ko kewi Marjam Bouki ko kewi barki yàlla surtout nekk doon yow man dinaa réy fii nit